yaa ngi gëmee yi nga gisul ci yi nga gis ba ñu juddoo dañu fekk mbeex mi def mel nii rek dim ndox rek mu ne bu leen yéem mbeex mi ay jën laa def ci biir yu neex ñu ne mënu la nekk yetti gaal fat meeb tàbbi ci waaye mool yi ko doon diingat bi ñu teeree maccaat nañu mayee jën géej mu ne ñaay bii ku toog ba cooroon nga fab aslëf ci dugub dem suul ko fa dinaa wàcce ndox mu sell tojal la sa tooba yooya saxal ko pepp wu ne dinaa ko def téeméeri pepp ba béykat yi toogee ba cooroor jéem a diingat yàlla ku ne leket nga yóbbu woon waaye bi nawet bi wàcce ku ne abba nga mbaam pour dellu si sa yëpp kër gi benn kemba ngeen di suul bu ngeen di ji benn kemba rek benn du doon sax ñaari doom mu def ca ngooñ def ca për fay la ko nag taatu gerte bu nekk ànd ak ñaari doom baa gàddal mag ñett xam nga ki faye noonu ci àddina bu fay àllaaxira nga xam ne moo mën a fay de waaw yooyu nga gis ko yow fii te dema koo fenn mu digle yeneen noo ci amee sikk saaka te yooyu nga gis ko fii ah nee naa la toujours bu ñuy jiwu li béykat yi wax moo lay xamal ne yóbbu woo dara tool yi dañuy wax ne ku enu jiwu du wax du yenneeku ma ne li mu yenneeku bariwul ku enu lu diis wax baa nga yenneeku tuuti lay yóbbu tuuti bépp mu wow koŋ nga yóbbu nag def ko ci leket gu wow koŋ boole ko gupp bu wow koŋ def ci ileer bu wow koŋ di jeqi suuf su wow koŋ nga ca ñaay ba na yàlla fii laa bëgg a dund ak déwén sa lax koy suuf ñibbisi béykat ñàkkoon na aleelam ba nga jiyee ba mu ngelaw tooba yaraafaloo nga ñàkk sa yëpp koo koy fayeeku maam yàllaa fa def nag di xool asamaan seeg teen rek ngay def ba mu indi niiram bi sotti bu ko sottee nee naa boo ñibbee moo fay wut ne picc yi bu leen laal jiwu bi borom daf ma yaakaar te dama tas yaakaar yi ku ma yaakaar léeg-léeg piccee naaw bëgg a caajee mu bindu sax ne la yem ci te bàyyi jiwu bi borom daf maa doyloo te ku ma doyloo ma wan la ko nee naa béykat fi mu jaar yàlla ku ko fa jaar yàlla defanteeg yow béykat amul yii ñetti jib réyul béykat réyul siisul gëmadiwul yàlla su gëmadi woon yàlla doo am benn njël rek antan koo suul ne mën naa ci am lëf leneen bu réyoon it du futteeku ngem di soow ci àll bi su siisoon day uta pour waaye ci taati garab ga lay añe te ku ko romb mu oola ku réyul siisu la gëm boo jëfanteeg yàlla bu la fayee nga waaru waaye ni ñu fayee béykat ëpp na mu dali na tooba gi bu ko kenn laal xam ngeen ne suuf li ci yàgg yàqu suuf yàq na nit suuf yàq na weñ suuf yàq na ban suuf yàq na piis suuf mënalul jiwu dara maga ci wax maga ko ne yaa gën a mën a yàq waaye bu ko yàq xam ngeen ne ni ñu def jiwu ku ko defoon borom jiwu dootul ñibbi si mukk gas ba mu xóot nga suul dëgg ci sa tànk ñibbi waat ku ko defoon borom jiwu xam sa alal réer la yàlla taw ba fekk pepp ca suuf guusal ko ba pepp guus ba ni mu ne ko tàcc xar te du tàggaloo nag ni pepp na noseet ci diggi peppoo luy niroog wëñu fa lay ci weexaay oyof lool am doole ba mën a enu suuf na dangeet boo amee ñetti fan rek nga wëri tooba ku ne na la maaj nga dellu seen xale yi mbay jox tuuti nga yóbbu woon bés bu dugub ji ñibbi si ku am mbaam ngeen dëkk di ngeen xul diw maa ngi koy am ba démb ba tey mbaam xanaa lépp li dootul mbaam rek te kat genn ak la kat nga yóbbu woon ki la fayee noonu ci àddina su la ne am naa pay gu rëy ci àllaaxira soo ko gëmulee doo gor yàlla li muy def wane na ko ba ñëpp gis ko moo gën a feeñ jant yoor yow da ngaa sañ ca kër di ca kenn képp wante bu daanu yaa koy yëkkati wax mu gas yaa koy gas waxi ko soo dee béykat yaay too bi ba mu yàgg nga wëlbati ku ji ba yàlla boole la ak soxna ngeen ànd bëggante dugal ko ci kër gi ngeen di ñaar su xaddar mi koo yow moom la mbaa yow boo ootee mu wiyu mbaa moom su rootee fekku la fi ndap li yàgg ci boppam mbaa mu tuur ko ngeen di xëy di wàcc mu xëy moom yàlla rocc ci sa gannaaw loo yëgul dénk ko ndaw soosu di ko wattu fa mu ko dénk ba génn jot mu génnee ko mu di ko màggal ba mu xëy toll ni yow loo diisal mu enu ko ku ko seen defe na yow la bu waxee ñu defe na sa baat la liggéey bu xereñ boobu kañ ki ko wane te ki mu ko roccee ci moom fellul xarul fettul ndax mu ngay ni ñu mandi na mu toll woon mu toftal ca keneen dóor ñaari séex nga door a caatlu kooku bu ne leen mën naa geneen xereñ ëllëg war nga ko nam alxaan ak xelam bu ñuy takkab jàng xalaat nga dina mos a taw a tax maa mu laaj
te leeraay jënt bi ku mu juumloo ba jëndu la pétrole daa mos a fanaan ci lëndëm ndax day soy nit ñëpp jënd pétrole nga ne ko masu ko jënd baa ngi fi daa mos a fanaan ci lëndëm baa ngaa baani leer du noonu bee takkusaan bi jëndi pétrole nga naan ñee ñàkk fay ba toog boo watuwul mos a fanaan ci lëndëm parce que jant bi day dem te day yóbbaale leeram kon ñun ñii am na ñu fi jiitu woon du noonu am na ñit ñu ñuy relevé bu neexee bu naqare kon sunu sax giñ fii sax fexe ba defaraat waale ci dara gënu te ne naa kuy jeex ñu yóbbu la ci luy jeex indil ñu yóbbu la fuy jeex indil la fa yuy jeex sant la nga liggéey lu dul jeex boo waanewul doo arrivé maa ngi koy waxaat kuy jeex tàkk ñu yóbbu la fuy jeex tàkk indil la fa yuy jeex tàkk ne la liggéey fa liggéey bu dul jeex faaw soo waanewul boo wattuwul doo arrivé addina day jeex yi ci kaw addina day jeex nit ki ci kaw addina it di jeex yàlla ne kon nangoo fi gaaw a jóge liggéey goo xam ne daan ci am pay gu dul jeex su borom xelluwul laa ne du arrivé yàlla na yàlla tette yàlla na yàlla dimbale yàlla na yàlla jàppale di jaay rasulillahi